mbokk yi marsiya bi ndongali Mbay Mbeng moo ko def jëme ko ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké kon bismillah. feeg laxa suñ ma wàqi gas wàññeeku may des di gëstu diina ñam ràññeeku. feeg laxa suñ ma wàqi gas wàññeeku may des di gëstu diina ñam ràññeeku. fax rijal bahrul kamal la sette ngir way ko marsiya ngi nii kuy atte. góor yàlla gi bu ne jolaas bis penci mbégam dikkal ko ngir jëfam yañ denci. Cheikh Mourtada way mbaax ga naa ca jiital tànni fi maam ya diine mën na ca fal. kuy xamle nit naa doomi sëñ Tuuba la doy na nga yam ca naa ko am wàccaay la. Samba Mareem Jóob maam yu baax ya di seey ci yax bu rëy fa kooki maam ya ñoo teey. maam soxna faat tuute ndayam jàmbaar ja foore wu siiw la woon ca ndaam daaram ja. juróomi kaamil la ndayam ja bind ci ab loxoom ki yàlla moo ko sédd. sëñ Mourtada la taalu teg ca rakam sëñ Hamidun dellu ca teg am caatam. si Ahmadul Muxtaari moo di caat ma fan waa gudul na buur defal ko rahma. daarul xalim ñu naa ko ndaam la feeñe ci mësa sin ciw gàmmu yi ñoo liiñe. sëñ daam tero fanweeri gàtt ak ñett sëñ Mourtada ca ngan ga naa ko sant. ñaar fukki fan yu teg juróom benn bisam bam gën a see ba fii nu tey dégguñ kemam. mu ñëw na xool gis ne turam la andi Muhammadun loxoom ba lañ ca bind. Muhammadun la Sayxu Bamba bind yónnee ko ndaam sëñ Abdu daal koy tudd. sëñ Abdourahman la ko tudd yokku ca Mourtada ak mbaaxa jar di bakku. am njàngamit sëñ Modou Moustapha ko jox Sayxu Maxtar aliloo jàngal ko. ab diir mu nekk foofa waaye taxtil sëñ Mourtada mokkal fa lañ ko andil. mu del siwaat ca ndaam ci at mu manki la jàng foofa alxuraan ja mokku. ba mokkalee téere bi mag ju baax ja sëñ Modou Moustapha ma def jàmbaar ja. moo ko dalal xam-xam bay jàngal ko tasawudu zixaari bam jeexal ko. ak yooyu topp yëpp moo ko jàngal risaala baay bab xalifa ma yombul. bam fa bawoo Tuuba Kayel la jàll sëñ Mad Lamin dolli ko bam ne dell. mu door a waaj laxasu dem Mauritanie jàngi fekki yitim jëmoo jara wane. diir bi mu fa nekk nee ñu alquraanam daanañ ko waxtaane di wax ak neexam. nam fonke woon naafila bépp guddinam daa taree tax naar ya daa ko yëddu. bam fa amee ñaari at ak lu topp la del siwaat ci réew mi maa ko sopp. bam dellu see Sëriñ Asan bu saako foo mottalil téere yi bam jeexal ko. Tuuba Kayel la del si weet fay jaamu waa tasawuf doxin wali lañ taamu. Saalum la njëkke bam jógee jéegoom ya fekk fa sëñ Moor Xari Seeg dongaam ya. moo ko dalal fekk fa lool baayam ba moo diggee woon ko def dono yónneen ba. ngir Sayxu Bamba moo waxoon Moor Xari Si maa lay jullee Cheikh Mourtada ko def si. Cheikh Mourtada moo ko jullee ñaanal ko yàlla borom bi yërmandeem sottil ko. sëñ Mourtada defoon ku xeer ci xam-xam muy waar ci toolub Sayxuna may buntam. kay jëwriñal Seexul Xadim sëñ Fadlu la seeti wax ko ak bëggam lam jublu. sëñ Fallu bég ca lool ba moo ko bindal leetar ba dem ndar wax ji buñ ko wengal. mu seeti ñépp bég ca foofu siñeel ko lim leen nu xam seen tur ya jàpp leen ko. Baay Ñas ka sa Abdul Aziz Dabaaxi Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñoo ko baaxi. ak Sayxu Muxtaar Kunti yoog magam jam Sëriñ Basiiru Mbacke may jàmbaar jam. ak Seydou Nooru Taal mu door a yóbbu leetar ba ndar gouverneur ne waaw mu sumbu. 63 la ko Sayxu Fadlu yóbbu mu dem aj Makka ma ko wóolu. bam dellu see la Sayxu Fadlu ubbi jumaa yi Tuubaa ji mbégam ma tabbi. Cheikh Mourtada dellu jógaat soldat lam jublu yitem ca daara ja dig bëggam. sëñ Yande Jóob ak Sayxu Moustapha Lo la àndaloon xam-xam bi yaa ko wàllu. dem na Irak Koweït Liban Égypte jàll Arabie Saoudite rëy yitte. lu ne mu daj ko coono yooyu waxoon ko yokku na yitte jëmm ngi roy leen ko. lu ne mu daj ko coono yooyu waxoon ko yokku na yitte jëmm ngi roy leen ko. maadul aadabi lil arabiyi nam njëkk a tudde kër ga day tarbiyu. ginnaaw bi lañ soppi turam wa azhar mësula geesu booba daj nay tartar. nee nañu ndaam njalbeen gëlum tabax fa mu daanu sa bu dellu see defaat fa. reconnaissance état bi bam ko bëggee ci daara ji lam da ca jar na jàngi. nee nañu 287 incité yu mat na loola li du gént. ñay jàngale Kayor mbirum école yi mooy ñetti téeméer ca ña yor barab yi. 34 759 élèves yu góor yi Mbàkke jëf nga kawteef. 14 400 nga teg ca 28 jigéen ña fay jànge ngi nii kenn du ko jot. daraam yi dem na Cameroun New York Gambie Conakry ku ne ca bokku. ba Côte d'Ivoire foo dem ña ngay waxtaane sëñ Mourtada saytaane yaa ko daane. Cheikh Mourtada jëfam ci wàllu xam-xam gisuñ kemam ci réew mi yaa ka am ndam. gis-gis bu yaatu bam amoon ca démbu jiital yiteem ji xëy taxaw ca tembu. ku bëgg diine te lewet mbañum ruus sëñ Mourtada daa sof mbiram amul sos. ku baax te simple te xajoo na ñëpp woyof jëriñ na umma bépp
ku lagge woon ci jaamu yàlla cër ya jullee ka jàng ak jëriñ jullit ya ba ca gi day yër bu guddee muy naa fil te ñime koor ga buur mbégam yàlla na ko dal doylu wutëb ju doom firipil yaanam yóbbal la def baayam ba fop ab teeñam wàllu liggéey ji waaye ma di gëstu sëñ Murtada lam jëf ca naa ko xamtu dem lekka dikk gaa yi naa transport fa mu ko yóbbu réew mi nee ñu yaafoor waaloog Bawal Kajoor Jolof di Saalum biisam ya ñoo fa jiitu neema maalum wàllu bolañ selam ca def seetlal ko ak élevage jiwaay ko xam daajal ko imprimer rek sëñ Murtada liggéeyam ku ne ca jot te daana bay ay toolam bay gerte bay dugub di bay lujum ya ngir taxawul yàlla ña yor jàkkam ya wàllu juma ginnaaw juma yi Tuuba sëñ Murtada ca jiitu woon ca booba juma yi Ndaam bam koy tabax jullil ko ne woon na lool aliye yi gis nañ ko la mu dugal ci diine fab tuubal leen ci mondu bi Seex Murtada jàngal leen waxtadimu bi hablillahi booloog jullit yi li yadig bëggam daawul toog relation adduna ñëpp a wekko missionnaire bi diine moo soxal ko muy dem Europe wa Amérique di jàjji jullit yi ngir nu ànd bañ di xajji naa fexe leen ba am fi lool seen doom yi man di fa jànge diine xam warteef yi kër gunu am fa Murtadal mbekki yiw l'islam la koy moomale ay wàlli yu di julli xiit ci aljuma ka xutbu ca Amérique Seex Murtada ko sumbu nam rëye jëf te woyofal jëmmam ja yekkal na yoonu baay ba mooy jàmbaar ja kenn tabewul ba dab ko ngir tabam ga nam daa joxe Seex Murtada ak sellam ga jox nit lu takku naa ko li musalla boo del si waatee it nu fab dollil la wakirlu woon ci yàlla fab di denc du woon mbiram jaaxle jullit lay wecci lewet xajoo ñëpp lu dul kay ñàgg gi l'islam ñagam ba kooka moo koy dégg rafet na ay xalaat te doylu kersaam gëmuñ gataar ba jëmmu jaa niroog daam waame wu daj adduna mës la sàkku nu gis ko ngir jëf na lu jar di bàkku yéena ja say ko Bamba am ci réer gi def gu lëndëm te xam-xamay ceeñeer gi kenn réretul mbaaku nelaw biddanti Seex Murtada saydoo nga ñooy gàgganti mujaahidul akbar ci réewi bi daan du ñaar du ñett Murtada am liman ay waxam it gàtt du teemu waare jaamug liggéey sellal ko fii lay gaare sari alaab galum ne waaw ay waawam fuñ ne la kii waayam duruur ay toolam lu masa am def na ko waqf fu jox ko yàlla boroomam lépp moo jagoo ko du woon xalifa baay ba waaye jëf ya méngale leen niroo na lool ca kër ya mois de août 2004 la wàcci feefa Maroc buur bi ko jël du xàcci mois de août 2004 la wàcc feefa Maroc buur bi ko jël du xàcci lëm doole woon na ca teral saadix ba góor yàlla gi la mu jëfal yoneen ba sëñ Murtada dem na ba noog jàmbaaram jasay xumoor mbakki sëtu maamaaram bàyyi na taaw ba waajutee la yewu dana ne siiw jox ko loxoom ne lewu dëggu na lool dëggal na def ku nangoo sonn ci diine baay ba yi la rangoo ku wàññiwul yokku wolof yem léebu taal bi nga fekk yaa ko def am sebbu aw fitam ak jomam la doon de baay ba sof na ko yokku dolliwaat taaram ba lu dul ngërëm te ñaan ci yàlla sàmbu yan bi woyof loo dugg loolu yombu amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu ndongal la mbay mbeng moo doon def marché bi ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké di ñaan suñu borom subhanahu wa taala dolli ñu ko fayal ci barke booy juróomu tedd Cheikhuna Ahmadul Khadim